ko dafay baax comme émission bi jaar la tudd bëgg nañu wax itam xam nga oustaz am na ñoo xam ne bëgg nañu xam oustaz lan fan la jaar-jaaram maanaam am na ñoo xam ne xam nañu ne ci wàllu nasaraan macha allah loolu mooy li war a ubbi ndax émission bi daanaka loolu mooy tur bi ñu bëgg a xam oustaz sa jaar-jaar fan la alxuraan macha allah itam ak yeneen xam ne bu fekkee ne am nga ay lijaasa yoo am dafay loolu itam bool ci mënee leeral waaw jërëjëf kan mooy oustaz Naby Gadji daal waaw jërëjëf oustaz Naby Gadji di ndongo su xeewu la yàlla dogal na man sama baay bi ma jur moom man ba may judd ba may raam bi may xàmmee laa gis suñ kër mu am taalu jàngu bu mag taalibe yi wër ki di jàng sama baay da doon jàngale alxuraan bokk ni ci Jolof ak ki ma tuddee Naby Ndiaye sama turandoo ñoom ci wàllu alxuraan daanaka Jolof ñoo ci mënoon waaye sama turandoo moom sëñ Fallou moo ko jëloon farale ko daari kaamil sama baay nekk Jolof sama baay bind lu mat ay juróom-benni kaamil yoo xam ne da ko def addi sëñ Tuubaa mi ngi ci daari kaamil yi mujj bind sax moom daanaka njaboot geeg sët yeeg yooyu ñoo ko nangu na ko nag li ngay doy dañ ñoo war a wàccee lu ñu barkeelu fii yàlla dogal na sax ren bi ma demee Sénégal bi ma ñëw indaal naa benn kaamil boo xam ne moo ko bind ci loxo maa ngi ko yor fii dama bëgg sax fii ñu defal ma ko ci daara ji gën ko muulaat moo ma jàngal alxuraan ba ma mokkal alxuraan ba ma mokkalee alxuraan bi dafa wax ne man maay sa baay bi la jàngal alxuraan ba nga mokkal alxuraan waaye mën naa seede na ku mokkal alxuraan nga waaye ne dama bëgg nga won ko nit ñi bañ xam ne mokkal nga alxuraan ndax man may sa baay su ma ko waxee amaana boo léegi nit ñi mën nañ jàpp ne du seede mu yóbbu ma ci sama kër nijaay mooy mu xaddam Baay Ñas la ci suñ dëkk nga xam ne day jékki bu guddi mu yóbbu ma foofu ba mu ñëwee mag ñëpp toog ma commencé di tëri ma tëri bàqara ba mu ne jënte wannaas waaw tëri alxuraan bu mat sëkk def naa ko li ñu tuddee beqitim def naa ko ba nga xam ne tële jóge naa bàqara ba mu ne jënte wannaas di bind te damaa yoroon àlloo ji mag di bind nga xam ne alxuraan binduma kaamil pour teg nii waaye boo ma joxee alxuraan li mën naa ko bind te du ma am ci benn jafe-jafe loolu bi loolu amee bi ma paree ma commencé jàng arab jaar naa institut islamique bu Dakar def fa 2 ans gannaaw bi ma fa pare nag laa dem Medina Baye Niass def fa juróom-benni at jàng naa fi Medina Baye ba 1984 nag laa jógee Medina Baye dem Maroc bi ma demee Maroc tim yàlla dafa dogal man bi ñuy jàng Medina Baye dañoo amoon benn ay professeur science yoo xam ne mosleh lañ koy wax égyptien la woon fa laa commencé woon bëgg affaire science léegi bi ma ñëwee Maroc nag dëkk bi njëkk daal muy Marrakech fa laa def benn at waaw bëri Sénégal waaye gannaaw Marrakech nag dañ fa amoon ay jafe-jafe ndax ñun boobu amuñ bourse dañoo demoon mu xaamara mooy nga dem rek wàkkilu ci yàlla amuñ bourse amuñ dara léegi ñu gis na Fass am nañ fa kër goo xam ne maanaam Sénégal yi duñ fay dara léegi ñun nañ dem Fass au moins buñ demee foofu dutuñ fay luyaas te su boobaa lekk naa nag bu ci desee entre ay Sénégal dañ ko mën a lijjanti waaye ñu ñëw Fass bi ñu ñëwee Fass nag ci lañ inscrire lii sa xarewin bañ fi inscrire rek man damaa bëggoon wàllu science ma fexe ba changer sama inscription daal di dem lycée bi ñu tuddee Ibn Khaldun ñoom ñaar ñu sosoo léegi nag bi ma demee nag yàlla def bi ma amee brevet fekk ci école Alaaji Abdoulaye Maam Alaaji Abdoulaye fa laa amee woon ay certificat yu ne mais fa la ñu amee ay brevet yu demee noonu commencé nag di ma def spécialiste nag ci wàllu science diggante ba 1990 la am baccalauréat scientifique waaye foofu maanaam dañuy jàng matière scientifique yi science ak lu jëm ci physique yooyu français laa ko doon jàng yeneen matières yi moom arabe waaw arabe ak France la ñu boole ba ni ma amee bac ba ma amee baccalauréat tamit yàlla dogal boobu damaa amoon intention pour def benn école aéronautique bi nekk fële nu mu tuddati Casablanca yàlla dogal sottiwut léegi nag ma inscrire nag université def li ñu tuddee physique chimie toujours Maroc la waaye ci université Mawlaay Ismaïl bi nekk Meknès fa laa inscrire def physique chimie def fa ñaari at gannaaw ko nag xam nga bi ñu nekkee foofu yàlla dafa dogaloon dañu amoon ay jafe-jafe parce que ñun problème bourse dañ ko amoon waaye mën naa wax na sax amoon nañ bourse ba ni ñu amee bac mais après bi ñu amee bac dañoo am ay difficulté parce que léegi li ñu daan dimbali mooy bu ñëwee Europe masa 1987 laa commencé woon di ñëw Europe di vacances daan jógee Maroc di ñëw Europe di vacances mais su ma daan vacances bala 5 octobre fu mu mosaan a jot ñibbi naa boobu xalaatuma toog xalaatuma sax 87 88 89 90 ba 90 ñeenteet yëpp fii laa ko daan vacances Italie waaw non Espagne boobu Italie mosuma fee ñëw Espagne ak France laa daan vacances mais le 5 octobre fu mu mosaan a jot ma leen samay bagage ñibbi am na ku ñuy wax moo duggee ba Parma sax Parma la nekk Taalib Baye Niass di suñ mbokk am na benn année boo xam ne 1989 la ñu fekk Nice ñëw na ma kaa leen dem Italie neex na ngeen liggéey waaye boobu sax xaw nañ cee xeex ak moom maag sama benn doom nijaay boo xam ne tey mi ngi Espagne léegi nag yàlla dogal nag bi loolu amee
ma delluwaat ñu delluwaat foofu nekk ci université di jàng. gannaaw ko nag ñi am ay jafe-jafe ci ay jafe-jafe. ay problème bourse. léegi bi ma amee jafe-jafe xam nga Maroc. réew la moo xam ne dañ naan dirhamu ko yarhamu ko. fii sa dërëm bi nga fi yor moo lay yërëm. léegi nag xalaatal bi ma nekkee Fass. Fass amoon nañu fa kër gi ñu dund mais Meknès da ngay loué boole ko bëgg a yor sa bopp en tant que étudiant bëgg indi jàng université léegi nag loolu météo joon léegi nag ci laa amee xalaat yàlla dogal nag ma amoon ma dem Sénégal vacances. wax ko famille bi. famille bi lijjanti ma ba am bourse Kuwait waaw Kuwait. bourse supérieure pour ma mën a continuer Kuwait gis nga ba ma demee yóbbu sama diplôme yi. ca bureau de bourse. ba ma agsi rek waa ji dafa na ma yow moom xaw ma kan waaye yow moom da nga réussir. di nga réussir parce que ku amee baccalauréat Maroc. yow moom da nga war a réussir. yàlla dogal nag ñi jël bagage yi ne léegi sax maanaam fële. maanaam Kuwait lañ koy étudier. bañ koy étudier Kuwait. yàlla dogal sama mag bi. na ma yow tànn nañ la. man nag waaye léegi nag toog di fi xaar léegi man damay dem Maroc continuer jàngale en attendant ba bàyyi. ba bàyyi gannaaw ko nag la ma sama mag xam nga Sénégal rek ni mu bëree ay lijjanti. lañ xëy rek dindi fi sama tur dugal fa keneen. wallahi lazim waaw léegi nag gannaaw bi nekk jafe-jafe yooyu nag ma gis na léegi nag bëgg continuer Maroc di fa jàng taw ma ne léegi comme Europe miin naa ko léegi naa dem Europe bi ma ñëwee Espagne li ma njëkk a def Madrid ma jàng langue bu foofu ba maîtrise ko kon yow dégg nga espagnol waaw def formation langue ba maîtrise ko dem inscrit ci benn école ci Madrid benn école académique fa laa defee nag ci formation électricité ba am ci diplôme foofu laa defee diplôme foofu laa defee loolu. macha allah nga xam ne loolu mooy sama étude supérieure nag léegi nag gannaaw ko nag. ci laa commencé nag gis na daal yoonu Sëñ Tuubaa bi murid laa. te itam te gis naa ñi dafay waxtaan ma ne li ma xam ak néew comme yonent daf ne. baalixu anni walaw aayatan. te itam te yàlla wax na ci alxuraan ne qul hazi sabili ad'u ilallahi ala basira ana wa man ittabaani. ma itam ma ne naa commencé di ci góorgóorlu. li yàlla moom dugal ci waxtaan may waxtaan yu demee noonu. macha allah oustaz. suñu xol seetlu na guy. waaw jërëjëf ni ma leen ko waxoon xam nga tey waneetu nañ lu bëri oustaz ndax ñun yàgg nañoo ak moom fii ci bërëb bi xam nañ ni arabe macha allah waaye dégg ngeen ni mu ko waxee nga xam ne dégg na lool lii di français. dégg na loolu lii di espagnol italien itam noonu la xam naa ne macha allah kon oustaz wax dëgg yàlla ni ñu ko waxee émission bi jaar-jaar la da doon baax ñu xam oustaz jaar-jaaram oustaz ñu ngi lay sant bu baax nag ci disponibilité bi yitte yi bari na xat-xat yi bari na waaye teewul saa bu la daara ji soxlaa ndax ku ne xam na ne daara ji yow volonté bi nga ci am ñëpp xam nañ ko ñu lay bëgg nag bu baax loolu suñu mbirum bopp la mun lay seereel ñëpp loolu mel ci yow sag nangu ci fu la woo ci xam-xam nga ñëw mbokk yi lii mooy li nga xam ne mu indi woon tey ci waxtaan ci émission bii di jaar-jaar seqan ko ak oustaz Naby Gadj ci point yu am solo yi mu leeral incha allah dinañ leen jox beneen dig daje boo xam ne incha allah daañu teewaat ak moom mu leeral point yi nga xam ne des na yu bari yu ñu ko war a laaj ci wàllu li nga xam ne mooy science